الحمد لله رب العالمين نحمده ونقدسه ونشهد أن لا إله إلا هو ونشهد أنه أرسل حبيبه سيدنا محمد بن عبد الله بشيرا ونذيرا ومعلما للخير صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بقي نوغي لين نيو ci turu cadre unitaire de l'islam di mbooloo mi nga xam ni moo tënku ci ndigalal ñi nga xam ni ñoo jiite diine yi di xalif généraux yi waaye it ak ñi nga xam ni ñoo yor association islamique yi nekkal leen ci terrain bi di leen doxal seeni yitte ci lépp loo xam ni jëm na ci suturaal li nga xam ni mooy Sénégal ak aar ko ak sàmm ko ak jëme ko ci kanam kon cadre unitaire de l'islam gannaaw bi mu sante yàlla subhanahu wa taala di ko bàkk di ko kañ di ko ñaanit ndollent ci xéewal gi nga xam ni defal na ko Sénégal nga xam ni jàmm a ngi fi ak dala ngi fi suturaa nga fi waaye it barke mu ngi fi nu ngi koy ñaan subhanahu loolu mu di ñu ko dollil saa su ne te sàmmal ñu it réew mi cadre unitaire de l'islam mu ngi yëkkati kàdduy nuyoo ya gën a sell ya gën a teey ya gën a teggine jëme ko ci ñi nga xam ni tey ñoom la yàlla dénk diine ji muy xalif généraux yi di leen ziyaara waaye di leen ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay lool te mu ànd ak barke ba lépp loo xam ne sumb nañu ko rek ñu mottali ko ci jàmm waaye di nuyu ñi nga xam ni ñooy association islamique yi te sëñ Cheikh tudd na leen sànq te ñu ngi fii ak ñun ñoom tamit am taxawaay bu rafet boo xam ni rek mu ngi jëm ci li nga xam ni mooy yittey lislaam te mooy sàmm diine ji waaye sàmm jàmm ji sàmm it bennoo gi nga xam ni moom la yàlla xéewale sunu réew mi cadre unitaire de l'islam di mu ngi dellu di nuyu ñi nga xam ni ñooy acteurs politiques yi mooy ñi ne ci pouvoir bi ak ñi nekk ci opposition bi di nuyu ñi nga xam ni ñooy société civile yi di nuyu ñi nga xam ni ñooy aïma yi asatise yi ak ñi nga xam ni ñépp it noo ngi yëngatu ci lépp loo xam ni jëm na ci li nga xam ni mooy ak dal ñeel Sénégal cadre unitaire bi nga xamante ni xam na li nga xam ni moo gàllu ci loosam te mooy taxawaay bi nga xam ni moom lu ko kilifa diine yi sant am na ay yëngatu yoo xam ni defoon na ko fi ci li weesu te it incha allahu du dañ di ko def moo di ni lépp loo xam ni seetlu na ni mu ngi jëm ci loo xam ni mën naa yee fitna cadre unitaire de l'islam jóg na taxaw artu ca Sénégal artu ci ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi waaye artu ci ñi nga xam ni it ñooy wut réew mi xamal leen ni ñoom ñépp ñoo bokk yéene te yéene ji mooy lu jëmale Sénégal kanam loolu it moo tax ñi nga xam ni ñooy xalif généraux yi te tey ñu nekk fi uuf réew mi bi ñu gisee ni day Sénégal mu ngi jëm ci yoon woo xam ne xamuñu ko woon ak moom démb muy ci mois de mars bi passé 2021 nga xam ni mbiicoog mbaaloo gi bari na boddante gi bari xeex yi bari jël alali jaambur yi lakk alali jaambur bundaxaat nit ñi loolu yépp ba ko kilifay diine yi gisee lañu taxaw daldi yebal ñi nga xam ne ñooy seeni ndaw di cadre unitaire de l'islam ni leen na ngeen àddu ci mbir moom yàlla defe ñu daje woon fii ñu nekk tey
daje boo xam ne it réew mi yépp yëg nañ ko xam nañ it dayo ba mu am ba ñu dajee àddu wax ak ñi nga xam ne tey ñooy xëccoo réew mi muy ñi nga xam ne tey ñoom réew mi mu ngi nekk seeni loxo ak ñi nga xam ne ñu ngi jóg ngir wut ko daal di leen di delloosi ni leen da ngeen delloosi seen xel tey jëfandikoo li nga xam ne moom la ñu xamee woon Sénégal démb mooy jàmm mooy jub mooy bokkoo loolu it ba ñu ko defee ci mois de mars yàlla def na it wax ja dégg nañu ko ñu ci sant yàlla bu baax a baax ndax kat ca ba mois de mars amee juróom-ñetti fan le 8 mars njiitu réew mi di président Macky Sall àdduna moom ci boppam ni moom day mu ngi ñaawlu mu ngi bañ lépp loo xam ni mën naa indiw ay ci wax mbaa jëf loolu moom rafetluwu ko te wootewu ko ñu ne alhamdulillah ba ñu demee ba le 22 mai ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi nga xam ni ñoo tuddee seen bopp M2D di mbooloo mi nga xam ne ñoo jóg ngir sàmm li nga xam ne mooy démocratie te mooy ku nekk gis sa bopp ci réew mi say sañ-sañ say yelleef ak say wareef mbooloo moom it def ab déclaration boo xam ni rafet na lool mu bokkoon ca la ñu wax ni ñoom day ñoo ngi taxaw temm ngir dëgëral ak suuxat lépp loo xam ni jàmmi réew mi la waaye ñoo ngi taxaw temm ngir won gannaaw képp koo xam ni jóg nga moo xam benn kenn nit la walla mbooloo ngir nasaxal jàmm jooju ñoo ngi wane ni ñoom ànduñu ak kooka ñoo ngi wax it ni ñoom danañu taxaw seen kemtalaay kàttan ngir sàmm loolu ba nga xam ni jàmm rekk moo fiy wéy muy déclaration boo xam ni ba ñu ko defee de matoon nañ ñeenti tomb waaye lépp rekk tënku ci woote jàmm ak bennoo ñu rafetlu ko lool waaye ñu dem ba ci jamono yii ku nekk dégg nga ko baa nga teg ci sa bët mbaa nga yëg ko gis nga ni réew mi day fii mu ne sawaraa ngi waaj a tàkk ndax wax yi nga xam ne mu ngi jib ak yenn jëfin yi nga xam ni ñu ngi koy gis ak defin yi ak comportement yi ba ci sax ay menaces loolu yépp di loo xam ni nag dafa mel ni dañoo fàtte woon démb la ñu waxoon su ko defee kilifay diine yi ci seen taxawaay yu rafet ci màggal gi weesu ci gàmmo yi nga xam ni weesu na koo ci déglu ca ñoom ca ña ñu joxoon kàddu wax ji benn la mooy ñu ngi fàttali ñooñu nga xam ne ñooy acteurs politiques yi ñi jiite réew mi ak ñiy wut réew mi di opposition seen engagement yooyu ñu jëloon démb ci kanamu Sénégal yépp waaye ci kanamu yàlla subhanahu wa taala nga xam ni day ñoo waxoon ni ñoom danañu taxaw xeex lépp loo xam ni day nax saaya li nga xam ni mooy jàmm ak sécurité léegi nag mel na ni dañu ko fàtte kon noo ngi leen koy fàttali ci kàddu kilifay diine yi ak association islamique yépp ñu xam ni day engagement boobu ba léegi noo ngi leen koy xoole te di leen ci déglu it bu baax a baax li ci des it moo di ni cadre unitaire de l'islam ci xam importance bi nga xam ni jàmm am na ko ci réew boo xoolee yeneen réew yi nga xam ni ñoo dend ak ñun la fay xew ci boddiwante ci rey ci xeex ci ay coup d'état loolu day war na noo yee su ko defee cadre unitaire nag mu ngi fàttali loolu réew mi ñu delloo si waat xel yi xam ni loolu day ñaanu nu ko yàlla waaye bu fi agsee
du jik kenn ci ñun te it bu ñu xoolee li nga xam ne moom la ñuy wax jihadisme ñooñu nga xam ne day ñooy jël ngànnaay di xeex te tuddee seen bopp ne ñu ngi xeex ci turu diine te xeex ba it gis ngeen la cay xew ci ak jalgati ci ak tooñ ci xëtt charte l'islam te di réerewul ci ñun kenn ni loolu day am na lu ne ci biir réew mi loo xam ne mu ngi yëngatu jëm ci loola kon loolu nag bu nu ko encouragé bu nu ko puus mu jëm ci kanam nañu taxaw temm ngir xeex ko ndax yii yépp ma wax bu amee la muy indi rek mooy ñàkk a dal la muy indi mooy ay coup d'état la muy indi mooy réew moo xam ne day daal di taxaw économie dootul dox social dootul dox diine ja sax damay wax ni dootul dox ndax am na fooy toll di nga ragal a génn dem ci jàkka ja mbaa nga ragal a génn dem ci jàngu ba mbaa ca gàmm ga mbaa ca màggal ga mbaa ca leneen ak leneen kon jàmm mooy li nga xam ni moom la cadre unitaire di fàttali bokki woy politique yooyu nga xam ne tey ñoom la yàlla dénk réew ak ñi koy wut loolu moo tax cadre unitaire de l'islam muy proposer benn charte maanaam benn juboo goo xam ni dana ko yeggale ñi nga xam ne tey jii ñooy woy politique yi bu ko defee ñoom ñépp ñu juboo ci ku nekk signé ko wane ni jël nañu engagement ngir lépp loo xam ne luy nasaxal jàmm la lépp loo xam ne luy yee fitna la lépp loo xam ne luy indiw ay la ñoom loola duñu ca dox duñu ca wax duñu ca jëf te ku koy defit kooka moom dañu lay génne ca seen mbooloo lii nag bokk yi su fekkente ni am na te la ko tënk di li nga xam ne mooy conscience su nit ki waaye la ko tënk mooy nation Sénégal bi nga xam ni ñiy wut réew mi war a jëm ci ay jongante dañuy sàkku seeni baat ngir ñu woteel leen waaye it bu ñu xamee ni ñii nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi ñu ngi ni jàkk di leen xool di leen déglu it ci loolu yi nga xam ne it démb jëloon nañu engagement yi waaye war ko signé waat tey ngir jëm ci jàmm su ko defee nag képp koo xam ni loola xëtt nga ko na nga xam ni yàlla nga amal affaire nation Sénégal ci boppam nga amal affaire waaye na nga xam ni bu boobaa kilifay diine yi kat ñoom nga amal affaire ndax ñoom dañoo jaboote ñépp moo tax ñuy woo ñépp jëm ci jàmm ñu delloo ci xel yi xam ni am réew de lay ngànnaayam mooy jàmm te réewum Sénégal mii yàlla def na fi jàmm joo xam ne ak dal goo xam ni dama wax ni ñu bari ñu ngi koy ñee ca loola mbaa di leen citer comme exemple kon nag loolu amuñu droit di ko yàq ndax sunu mag ñu baax ña yal na leen yàlla fayal ñoo liggéeyal loolu tuur ci seeni ñaq bind ci seeni xalima dox ci ak seeni tànk di fanaan ci gott gi di tarbiye ak a woote ngir rek Sénégal am dal gi comme yàlla defal nañu ko ba tollu fii nag waaye loolu bu ñu ko yàq kon nañu dellu si waat xel yi ndax élection yi ñëw na léegi rek ci janvier 2022 incha allah bu ñu ci yàlla yóbboo su ko defee bu ñu ci àggee nag ku ci nekk rek def ko ci jàmm ñun ñi nga xam ne ñooy wote ku ne jël saw carte xool la la doy nga dem sànni fa saw xob demaat toog ko gañe ñu félicité ko ko gañewul xam ni yoon yemul ci benn mu waajalaat rek yeneeni élection ñoo ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàlla def ci ndox mu sedd yàlla def ko muy élection boo xam ne bu ñu ci jógee it Sénégal dafay continuer di naat dafay continuer di am jàmm dafay continuer di juboo ci biir ak ci biti wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Ahmed Tidiane Sy, président cadre unitaire de l'islam. waaw dañ fi daje woon tey ak mbokki journalistes yi ngir waxtaane lii nga xamante ni mu jóg ci réew mi tey muy ay violence yu ñuy gis ci wàllu kàddu
ay ñu koy yëkkati mu jóge ci opposition bi comme aussi mu jóge ci ñi nga xamante ñoo yore état bi tey ñu gis ne ci gàmmu yi ñu weesu ak màggal yi ñu weesu suñu kilifa diine yi dañu ñoom ñëpp yëkkati nañ seen kàddu ngir woo way politique yi ngir ñu dalal réew mi woo way politique yi ngir lépp loo xamante day indi fitna ñu bañ ko yee jëmale ko ci élection yi nga xamante moom la ñuy jëm si muy élection locale yi ñu ne kat seen wax duñ ko bàyyi mu laal suuf duñ ko bàyyi mu nax saay ñun nga xamante ne ay instrument lañu ci kilifa diine yooyu ñu ne dinañu xool naka la ñuy ban yoon la ñuy def la ñuy jaar ngir gën a mën a amal cëslaay c'est kàddu yooyu nga xam ne kilifa diine yëkkati nañ ko jëmale ko ci saxal lii nga xamante ni mooy jàmm ci réew mi ci élection yi ñuy jub si tabarakallah moo tax tey cadre unitaire boole ci mbooleem nga xam ne dafa boole mbooleem association islamique yi ak kuréelu diine yi ci réew mi taxaw ne dañuy xool ci ban yoon la ñuy jaar te yoon boobu nag bi ci gën a antu tey mooy mu am benn charte boo xamante ni mbooleem acteurs politiques yi ñu nekk ci opposition bi mais aussi ñu nekk ci way fifu bi ci nguur gi dañuy toog waxtaane ko daal di ne kat lii yoon bi suñ ci jaaree ay ñaawteef wala ay fitna war naa bañ a mën a jógati ci réew mi ndax gis nañ fi lu ñu fi xewoon ci 8 mars bi mu bett ñëpp dem ba am ampleur boo xamante ni dayo boo xamante ni jaaxaloon na nit ñi ko sooxe comme ñi nga xamante ñoom la seen dal seen kaw mu am ay lu nërmeelu ci wàllu économie bi am lu nërmeelu ci wàllu ay nit ñu faagaagal fa tabarakallah loolu lañu ni que ñun cadre unité dootuñu xaarati ba mu ne tellu suñu kaw ñu doog a jóg dañuy am démarche boo xamante ni da koy day démarche préventive lay doon moo ko mën a wax ci tubaab ba incha allah charte boobu nga xamante moom la ñu bëgg nit ñi adopté ko signé ko buñ ko signé incha allah lépp loo xamante ne ay jafe-jafe la ci wàllu diine ay jafe-jafe la ci wàllu politique dootul mën a indi ay fitna ci réew mi. dañ lii benn jéego bu njëkk la rek mooy conférence de presse bi ci semaine bii dinañ commencé jël contact ak mbooleem kilifa politique yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi waxtaan ak ñoom bu ko defee charte bañ fiy génne kat day nekk charte boo xamante ne ñoom ñëpp dañ ciy d'accord mais aussi charte bi cëslaayam mooy woo ki nga xamante moom mooy ndeyu mbili gi muy état mu garantir aussi li ñuy woowee jeu démocratique maanaam mu garantir ba élection yi ñuy jëm ñu jaarale ko ci yoon bu gën a mu gën a rafeta ba nga xamante ni dina leer du am benn contestation du am benn xarma yàlla ni résultats yi fay génne ay résultats yu dëppoo ak li nga xam moom la askan wi bëgg lay doon kon nag loolu mooy tey suñu taxawaay ñu ciy woo encore une fois way politique yi di naqaru d'abord kàddu yi jóg a jóg ndax kàddu yoo xamante ni kàddu yu safaanoo ak li indi jàmm la waaye ñu leen di woo nag ci li ñu dëgmal ñu gën a rafetal seen i kàddu ndax politique ay choc de argument la ay choc d'idée la waaye du indi ay choc yu jëm ci wàllu nasaxal nit ki ci wàllu violence nasaxal nit ki ci wàllu ay kàddu yu ñaaw déedéet dañu yaakaar ni Sénégal ak li fi mag ñi bàyyi ak li fi mag ñi tabax weesu nañu def politique mu jëmale muy jóbbu réew mi ci ay anam yoo xamante ni anam yu jafe lay indi ay anam yu jafe-jafe la fay indi kon ñi ngi ciy woo mbooleem way politique yi ba ñu d'accord ci charte bi ñu dëgmal ba nga xamante ni lañ ciy génn yëpp incha allah njëriñu réew mi lay doon liñ ciy génn yëpp njëriñu askan mi lay doon. waaw dañuy wax ni toujours Sénégal problème indépendance de justice daf fi am naan ñi nga xam ne ñu ngi yore yoon dañuy téye seen loxo ma ni loolu lii suñu charte réew kii na yoonal na ko ba pare li ñuy wax séparation des pouvoirs léegi nag li ci des mooy ñi nga xamante ñoom mooy nit ki moom ci boppam mu dëggal loolu te loolu nag dañ ci am na ay Sénégal am na ay magistrats ñoo xamante ni ñu indépendant lañu dañuy woo ñi nga xamante ni dafa am luñ ci ragal ak yooyu ñu am seen indépendance bopp parce que loolu charte réew mi moo leen ko jagleel ñoom tamit ñoo ko war a dëggal ñi nga xamante ni ay way ñi nga xam dañ leen di atte lañu ñoom tamit ñu bañ a nasaxal loolu kuñ ci woo nga dem wuyi ci anam ba mu gën a rafete ñu jugé la ñu teg la ci yoon bu fekkee ne yaa am dëgg ñu jox la sa dëgg bu fekkee ne amoo dëgg ñu teg la ci yoon wa tabarakallah kon loolu la ñuy woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy ŋànk yoon
ñi nga xamante ni dañ leen di soxla it yoon war la tegu dara seen ci ñoom wala ñu war leen a juger wala ñu war leen a àtte dañ leen di woo ñuy dem di wuy ji ci anam ba mu gën a rafete ñu jox leen seen àq incha allah.